képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. maa ngi leen di siyaare Moustapha Messere la Touba mu bëgg ñëw wax suma xalaat ci situation Touba ak ndox mi nga xam ne manqué na ko. jàpp naa bi ñu jub màggalu Touba ci lu toll ci ñaari ay bis defoon naa ab sorti wax leen tel quartier yoo xamante ne bii ak ay village yoo xam ne duñu amul ndox laa waxoon ba yeggoon cité leen ba ci biir màggal gi pexe mun mën a amit ndox do am te yaakaar naa rek quartier yooyu ñu may dégg xam nañ ne quartier yooyu moom amuñu woon ndox ba ci jiitu mooy Daaru Minam fi nga xam ne fa la xalifa général de Mouride dëkk àggoon nañ ci yenn barab yi boo ko soxlaa sax biteelu ndoxu kenn ñi lañ fay dugal ngir nga mën a waaj mën a def say julleegee ci aju. Daaru Minam amutoon ndox, Daaru Xuddoos amutoon ndox, ba ci ñi nga xam ne ñoo dëkke Daaru Xuddoos te wër université bi nga xam ne fa la forage bi filtré ndox mu neex di am foofu amutoon ndox. Madiana 1 ba 6 amutoon ndox, Jannatu Mahwa amutoon ndox ndax forage bi ci université bi moo leen di jox ndox. fu ci mel na Xayra 2 Kër Baay Laat ak fu ci mel na Sixaw ga ak Ngiraneen, Tawfeex Buso ak Baxdaat, Gede ci kaw ak fu ci mel ne côté Gaara Sudaaru yooyu jàpp ci kaw dara amu ci woonum ndox. fu ci mel ne Daaru Tanzir ak fu ci mel ne quartier Baye Fall ga ci côté yooyu yëpp amuñu woonum ndox. waaye fi mu toll nii nag li tax ma ñëwaat ci mooy jamono boobu sax mën nañoo layal ne xëy na màggal gi ak mbooloo mi dëkk bi di séntu mën na sabab manqué ndox bi ak yi ci aju. waaye quartier yooyu ma waxoon fii ñu toll nii nga xam ne daanaka waxuñu waxi màggal ñu ngi jëp ci ak koor quartier yu ci bari amuñu ndox te sabotage lay doon boo xam sabotage privé la mais nit ñi xamut public lañ koy def. c'est-à-dire que sabotage privé mooy ndoxum Touba dañoo war a xam ne doonul lu état di contrôler benn dërëm jógewut ci ndoxum Touba di dem ci gafak ak état, benn dërëm jógewut ci ndoxum Touba di dem ci commune bu Touba, benn dërëm jógewut ci ndoxum Touba di dem ci Touba ca kanam. léegi nag ndox mi privé moo ko yore di ko contrôler di ko jaay Touba. buñ demee ba am jafe-jafe yu ne kët état ñëw jël engagement mooy fay courant bi, Touba ca kanam ñëw jël ay responsable mooy jënd pompe, commune bi ñëw jël responsabilité mooy jënd pompe ak turwaal électrique yoo xamante ne bii forage yi dañ koy soxla. loolu nag li ma ci waxoon mooy ndox moom ñaar rek la mooy production ak distribution. production maanaam mooy ñëw nga xool ndox barab bi am na ko technicien yi def ay diagnostic bënn nab bi génne ndox nga xam ñaata mètre cube nga soxla ci ndox nga am ko. bi nga xamee ñaata mètre cube nga soxla ci ndox ba am ko nag li ci des mooy distribution nan ngay def ba mu agsi ci askan wi. jàpp naa bari na forage yoo xam ne nekk nañ ci Touba parce que c'est-à-dire que Touba nag mi ngi ci 36 xaw ma 37 forage dëkk bu am 37 forage lu ëpp fukki village ak ñett amuñu ndox problème la. te dëkk boobu benn forage rek fa nekk buy jaay ndox mu neex te kenn ku dëkk Touba ku ne la mënumaa naan ndox mu neex amul, ñu ngi koy jënd di ko naan. ña ngay produire ndox ca Touba ay sachet di ko produire ay butéel yu ndaw di ko produire ay bidon nit ñi di ko jaay butéel fanweeri dërëm. Touba mooy dëkk bi gën a seerum ndox ci Sénégal ndax butéelu ndox fanweeri dërëm nga gis kër gu mën a naan ñeenti butéel kooko amoon facture ndox di ko fay muy gën a yell ci moom mooy gën a woyof ci moom. man maa ngi Ndakaaru fi ma nekk contrôle général moo fi nekk te bi ma mujjee laaj facture ndox bi dañu maa wax ne ma ñoom bu ndox mi seeree ba seer
du mat 25 000 loo xam ne ci ngay sangu ci ngay fóot ci ngay def lépp 24 heures sur 24 ndox mi day am doo ko ñàkk benn yoon. station lavage yi ci biir dëkk bi Ndakaaru yi ci gën a seer 2000 francs la ñu fayeeku boo demee Touba nag biteelu ndox fanweeri dërëm ngay jënd station lavage yi di la fayeeku 3000 francs pour raxasal la sa oto di la fayeeku 2500 pour raxasal la sa oto waxtu wii ma lay wax ne la dëkk bi dafa ñàkkum ndox muy Touba lavage yaa ngi liggéey station yaa ngi liggéey parce que dañoo am autorisation ci Maawu Rahmati pour dagg teewoo central branche la ko ci seen biir barabu liggéeyukaay au contraire ñu monter ay pompe yoo xamante ne bi ñi leen jege duñ mën a amul ndox ngir ñuy mën a defar di liggéey ci ndox mi te ñi leen autorisé loolu mooy Maawu Rahmati xaalis boobu fan la jëm. ma jël benn constat boo xam ne nit ñi dañ ci war a bàyyi xel muy depuis 2022 avant 2022 ba 2023 bi ñu nekk avant 2021 sax laay wax ba 2023 bi ñu nekk Maawu Rahmati bënnut ab forage ci ab xaalisam. dama jàpp ne investissement boo xam ne da ngay def chiffre d'affaires di ci gagné ay millions yu bari te yow fayoo courant état la ko gérer jëndoo ay pompe ci diggante commune ak Touba ci kanam la nekk te ba tey mënoo am capacité wu bënn forage ci côté financier boo xam da nga mën ne lii laa ko def soit addition d'eau Touba nga wax ne la 2 kilomètres yi wala 3 kilomètres yi Maawu Rahmati moo ko def ci ndox yokkum ndox amul ci 2 at yi ñu génn damaa jàpp ne collecté ay millions nag def say chiffre d'affaires bën toj daax ay teewoo yu bënn loolu dadut ab liggéey ndax ña dëkk ci koñ ba sax mënal nañ ko seen bopp wala bu demee ba fiit am ñu woo plombier fay ko mu ñëw defal leen raccordement bi loolu ñëpp mën nañ ko. investissement boo xam ne privé la ñu di ko jaay nit ñi première erreur bu fekk forage boo xam ne Serigne Saliou Mbacké moo ko fi defoon muy bi ci université Serigne Abdou Lahad forage bi ci jamono yi Serigne Cheikh Aliou bu masaana pompe ñu xam ne forage bi génn na nangam mètre cube dañ ko daan partage lenn li dafay def ci réseau bi dafay dem ci réseau bi mooy waral jannatu daaru xuddoos Madiana daaru minam 1 ak lenn ci daaru minam 2 yooyu dañ daan am ndox parce que même bu fekkente ne pression bi ndox bi war a am amu ko sax minimum danañ jël forage bi genn wàll gi yóbbu ko ci réseau bi ngir ñooñu am ndox genn wàll gi ci des dañ koy filtrer mooy ndox mi ñuy jaay dëkk bi nga xam ne da ngay calculer ci dëkk bi mbànd mu bula moo fekk mu tege man ngaa xool lu tey jël mat 1000 nangam mbànd yoo xamante ne bii da nga koy recenser Maawu Rahmati ñooy servir ñooy ndox ñu koy jaayaat nit ñi ci biir dëkk ba par butéel ndox ñu di ko naan te man li ma jaaxal mooy forage boobu du manqué bisum màggal képp forage boobu boo demee njaay la ndox mu neex waaye léegi ndox mu neex nan la mën a amee Touba te ndox mu naqari mënut a amee Touba kon c'est-à-dire que ne kon dañoo téye ndox mu naqari mi filtré ko di ko jaay nit ñi te ba nëgëri dëkk ba kenn nit ñi ma wutu sa xët ndax lan ña ko yore dañoo teg ne ci ndigal lañ ko yoree waaye nag sëñu ñoo def leneen lu bokkut ak ndigalul sëñ mooy fexe ba nit ñi am ndox mu neex moo tax das mas nañoo réunion ci biir commune bi man en tant que conseiller municipal question bi ma leen njëkk a posé mooy ndax privé sañ naa jël alalu public di ko jaay ñu ne ma déedéet man leen kon Maawu Rahmati dafa war a jënd ndox bala moo jaay nit ñi ndox parce que moomul forage bi moomul ndox Maawu Rahmati produire ndox mooy bënnul forage bu mu moomal boppam forage bi nit ñi moom la jël filtré ko di ko jaayaat nit ñi mooy li nga moom yow muy sa alal ma ñëw man en tant que privé ñëw jël ko filtré ko di la ko jaayaat yow bi ma la daan may laa téye waaye bi ma lay jaay da nga koy jënd te forcément da nga koy jënd dëkk yu bari tey fii ci Touba ñi ngi jëm ci koor gi actuellement nii dañu rootaane ay bitel fukki dërëm lañ lay jaay ndox mu naqari dem roote ko fu sori ñëw am ñoo xamante ne bii ci digg dëkk bi la ñu dëkk fii may waxee ban nga ñu gisul ndox kenn xamul kañ la ñi jege forage moom wax nañ ne guddi danañ amum ndox parce que boobu fekk na machine yi filtré tout vendredi bi usine bi du liggéey danañ am ndox parce que boobu fekk na machine bi liggéeyut jàpp naa ne lii nag bu nekkee loo xam ne ak sooxe la te man yàgg naa ci wax mooy ndoxum Touba moom damaa gëm ne li feek njaayum ndox ma nga fay am
mooy nit ñi noppee nañoo am ndox mu ñuy sangoo wala mu ñuy jëfandikoo ci yeneen. parce que ña ko yor li ñu bëgg mooy ndox mi ñu di ko jaay bu fekkoon état moo koy contrôler monter le compteur ngay utiliser sam ndox di ko fay ñu mën a xam yow kat yaa ngi def benn contribution boo xam ne bi wax dëgg yàlla bi nga ko defee it yaa ngi am ndox mu doy waaye malheureusement léegi nag buñ ne Touba duñ fay ndox foofu dañ fay war a taxaw compteur lañ monter lu Touba waaye Touba mooy li gën a seerum ndox ndax laawaas yi station yi ak li gën a garaaw mooy usines yi nga xam ne dañoo nekk Touba di filtrer ndox di ko jaay te am autorisation Maawu Rahmati branche la ci tuyau central monté pompe di def filtrer ndox di ko jaay te filtrer boobu ñuy filtrer ndox machine yi koy def am na benn technicien bu ma waxoon ne ma saa boo gisee machine bu filtrer lu mat téeméeri mètre cube daanaka tourné lu mat ñeent fukki mètre cube ci suuf parce que xorom si moo tax ñaata usine ñoo nekk Touba yu defar ay sachet ndox te nekk ci digg dëkk ba di utiliser ndoxum dëkk ba di ko jaayat nit ñi ñaata usine ñoo nekk Touba yoo xam ne usine glace la am autorisation nekk ci biir dëkk ba di jël ndox mi di ko defar glace di ko jaayaat waa dëkk ba ñaata usine ñoo nekk Touba yoo xamante ne bi ay butéelu ndox la ñu produire di ko jaay benn ci Maawu Rahmati nit ñi nag am problème ndox mi daan dem seeni kër ci robinet yi ñu am problème te ndox moom li ma wax rek production la distribution la bi nga produire ndox ba pare xam nga ne réseau bi mi ngi dox nan ngay fexe tey ba alimenter ko ci biir réseau bi ka nekk Jannatu Mahwa di am ndox ka nekk Daaru Xuddoos di am ndox ka nekk Madiana di am ndox ka nekk Daaru Minam di am ndox ka nekk feneen ak feneen di am ndox parce que 37 forages ci ab dëkk am na quartier yooyu ba fii may wax ak yow man dem naa fa fi ñu naan Tawféex bu sa ca kaw sanc Camara biñ fay dem campagne élection législative yi ay citerne ndox lañ yore doon leen may ndox te biñ indee citerne yi taxaw ñoom gëmewuñ ko muy situation bu difficile boo xamante ne bi kenn mënu ko layal màggal gi ndax ci koor gi lañ jëm te amuñu ndox ma jàpp ne buñ jëmee ci koor te amuñu ndox ay nit di dëkk di saboote ndoxum dëkk bi di tegub nattu taalibe Sëñ Tuubaa yi te kenn mëntu sëqat parce que dëkk bi mënee su fee manifester mënoo takk brassard rouge mënoo bank sa yoxo parce que fokk nga naan fokk nga togg fokk nga fóot fokk nga nangam borom kër gi nga xam ne day xëy di liggéeyi ngir lum dundale ak njabootam wàcc timis programme am bépp ci guddi gi di roñu butéel wala toog ci robinet di ko tunglu ngir mooy mën a xel li ngay duy di nangam ak nangam mbokk yi loolu lu metti la te nit ñaa ngi koy dund ci biir dëkk bi te mënuñu ci dara fan yi yéen a gis oto Touba ci kanam yi ci biir dëkk bi ñuy taali seetaan di maye ndox Touba waroon naa romb wala beneen gis-gis xar kanam boo xamante ne bi dañ naan dëkk bi amul ndox ba ay oto tàkk di maye ndox 37 forages duy caaxaan plus de 30 000 hectares man nga ne 300 kilomètres carrés 80 nangam village 37 forages nekk ci dëkk boobu te mënut a produire dëkk ba ndox te benn forage booy dem ñu ne la nab bi amut ndox amut forage yëpp am ndox machine yi war a pomper dem ci réseau bi rek problème am doone dama am problème mu facture doone dama am problème mu gasoil nit ñi am ndox mooy problème bi xoolal Daaru Minam 2 situation yi ñuy jànkonteel ci manqué ndox te ba nag nit ñi ne tekk kenn nangut a wax kenn nangut a wax mu mel ne Maawu Rahmati ni muy yore ndoxum Touba mi dafa baax te jegewut a baax def ko benn fonds de commerce ay nit di xëy ak wàcc di am seen salaire taxaw di défendre système booba ñaata nit lañ marloo naanuñu dafa ne nit gimiñ bu waxul dëgg wax ab safaan léegi nag population Touba fi ñu gisee ñàkkum ndox mi à 60% ci jigéen ñi nga xam ne xamuñu li xew duñ xam ne benn entreprise privée moo ko yore duñ xam ne ñoo jël seen responsabilité di ko def ci lu dul ndigalul Sëñ Muntaxa dañ naan état daal moo ñu xañum ndox loolu day ñibbisi nag ci kaw ndoddum président de la république parce que effectivement moo war loolu aw askanam ndox mu ñu naan mais bi mu ñëwee bu Touba contrôlé wul ndox mi Touba privé moo yore ndox mi état contrôlé wu ko amut luy jóge ci gafak ak Maawu Rahmati di dem ci keesu état
par ndox mu sénégalais yi moom da ngaa war a contribuer. maa war a xamante entreprise la dafa war a fay ay taxes ay nangame nang parce que dafa jëllu askan wi moom di ko jaayaat askan wi te amu ci droit biñ ñëwee di jaay ndox ci nekku Serigne Saliou nekku sëñ Sidi Mokhtar bi fi forage bi ñëwee bi ko sëñ Cheikh Aliou defee ba pare ñoom seen jubluwaay ci njaayam ndox mi li ñu waxoon ñoom mooy entreprise la boo xam dafa am ay nit ñu ciy liggéey te nit ñi jaayante wuñ dañ leen di daggal salaire di leen fay dañuy soxla ay oto dañuy soxla ay espace léeg-léeg yoo xam dañ koy louer ak li nga xam ne mooy seeni fonctionnement kon nañ jaay ndox ngir mën a fay salaire yi ngir mën a def nangam ak nangam ci seeni ay activité booba la ñu créé woon murit bu ko romb jàddal barkeelu mooy ticket yi ngeen doon gis ci yu bëree bëri te jàpp naa ne benn murit bu gisati ticket yooyu bu di ko gisee ci buntu nangam buntu daaree kaamil amatul parce que ticket yooyu nit ñi duñ ci barkeelu parce que xam nañ ne lii benn fonds de commerce la boo xam boo ci barkeeloo it gaspillé nga yàq nga sa xaalis xamoo fu mu jëm ndax yow entreprise privée boo xam da ngaa boole yelwaan ak jaay da nga naan murit bu ko romb jàddal barkeelu nit ñi di ko barkeelu nga boole ci di leen jaay ndox mi di daggal station yi autorisation ak laawaas yi autorisation te nit ñi amuñu ndox ku ci barkeelu amoo fu la ci ñett at yi ñu génn bënn ñu benn forage ci territoire Touba 4 xibla yépp nag amul benn forage bu ñu fi bënn ñu ne maa rahmatee bënn lii ci xaalis bi mu liggéey benn 10 kilomètres wala 5 kilomètres yoo xamante addition doole ñu ne maa rahmatee ko def ci at mi amul waa entreprise bu dul def benn investissement bu dul def benn infrastructure entreprise boobu li mu liggéey fu mu ko dugal au contraire nit ñi di jëlaat seen alal ndax boo jëlee xaalis Touba ci kanam mooy 1000 francs yi nit ñuy compter ca la di contribuer ca lañ koy jëlee di ko defaat ci ndox mi te Touba ci kanam loxoom xat yi nekk ci kanamam yëpp bari war naa ju social wàllu santé wàllu nangam ak nangam yëpp mu jëlaat xaalis boobu di contribuer waat ci même entreprise boo xamante ne bi day liggéey di def ay chiffre d'affaires te kenn xamul fu xaalis bi jëm commune bi Touba collecté ay taxes ci nit ñi war a liggéey dëkk bi amut lu jigee ca ndox moomu ab entreprise bi de privé de jaay dugal ko ci commune bi au contraire commune di jëlaat xaalisu nit ñooñu jëndaat ay pompe di ko defaat ci forage yooyu mbokk yi nañ leen waxtaan dëkk yi nekk ci Sénégal yëpp ndox mi nekk ci loxoy état ñu wutal leen compteur amuñu jafe-jafe Touba sël ngay gis mu am jafe-jafe ndox lu ma 7 mois yoo xam ne dañ naan lañu root 7 mois Touba ngay gis ak fi mu toll ci xar kanam ñu ne la bisu màggal nit ñi duñ gisum ndox dem di rootaane ko jëndum ndox jënd ay seetaan ndox 40 000 francs amoon na ci màggal gi ñu génn mënoo ko ñàkk jënd parce que saw ak gan ñëw nañ leen ne këtt de jon xamoo nooy def damaa jàpp ne organisation boobu nit ñi xam nañ li xew ñi am ndox dañ naan tekk na man am naa ndox waaye ñaata nit ñoo amul ndox ki ci intérêt nekk mu am ci salaire wala mu am ci lum ci mus wala xëy na link am ci nangam ak nangam danaan tekk ñaata nit nga sacrifié ci loolu ma jàpp ne mbir mi dafa toll foo xam ne li Sëriñ Muntaxa bëgg ba tax mu teg ndox mi ci ay loxo mooy ndox mu yéwén te yaatu ca biir Touba amul kenn ku mu jaayloo ndox def loolu lay tappale Sëriñ Muntaxa du ko ci loolu képp ku sëñ bi jox responsabilité nag da laa liggéeyloo boo jalgati nit ñi dañoo war a dal ci sa kaw loolu du dal ci kaw sëñ bi de yow mi jalgati lañ war a dal ci sa kaw ndax ndigalul sëñ bi mooy fexe saytu lim la jox teg ko ci yoon wu jub mu dem ci askan wi bu mënoon buntu kër bu ne mu dem jox leenum ndox ñu naan daf koy def waaye bu ko tegee ci ay loxo ñam ko teg ci seen loxo da leen a liggéeyloo kenn du attaqué ñooñu ñu naan sëñ bi ngay attaqué bu baaxee ñun ñëpp a tàccu waaye bu baaxut dañ naan leen lii baaxut te fi ngeen jëm baaxut ay tappale moo nekk ci ndoxum Touba loo xam ne nit ñi xam nañ ko te yoonu état nekku ci nag ndax luñ mas a soxla bu ñu taxawee état dimbal leen ci bu dee forage mu bënnal leen forage bu ñu amee problème bu facture mu dimbal leen ak yeneen léeg-léeg nga dégg ba mu yàgg ñun la forage sàngam ndox mais pompe dañ ko rocc dañ ne ko dañ koy changé xam nañ ko sàcc xam nañ ko nangam ak nangam yooyu yëpp am ci biir dëkk bi nit ñi ne teg kenn du wax jigéen ñi jëngal koor gii ay fan des ci koor gi ñu bëgg a boole woor ak rooti ak Touba ak ni mu mën a tàngee sëñ bi nga mën a woor ba bëccëg di rooti ndox moo mën a fexe ba mën a defar say ndogu wala yee ci aju
dama ne nañ sàkk pexe ci ndox mi te dimbali ci sëriñ Muntaxa bi mu fi toogee di sëñ Touba ba nëga ni avant loolu lim investir ci ndoxum Touba kenn mënu laa wax lu mu toll ay centaine de millions la def ci ndoxum Touba mosut a seetaan ndox mi sëñ Muntaxa Daaru Minam amutum ndox fii may waxe yow nii li ëpp ci Daaru Minam amuñu ndox fii may waxe yow nii ku mën a xañum ndox ba xañ ko xalifa général de Mouride sëñ bi loolu duñ taxaw rek naan sëñ bee teg ndox mi ci ay loxo xanaa sëñ bi du xañ boppam am ndox mbir mi daa am fu mu toll foo xam ne nit ñi dañoo war a gestuwaat te xamaat bu baax yan responsabilité la sëñ bi joxe man foofu laa jëmale samay kàddu dëkk bi dëkk bi yërmande la waaye du dëkk boo xam ne fond de commerce la boo xam nit ñi dañuy cëpp ci kaw nit ñi di ci wutub xaalis te buñ waxee ñu ne sëñ bi te ku demoon Mbàkke Bawol gi ñimewoo ko état bi nekk Mbàkke nag moo nekk Touba gii war ma la jox sëñ bi ba leen mënu cee dugal loxoom lu mu digg wut ak sëñ bi waaye ñoo la gën a xam ne tappale yi ñuy def buñ génnoon ci territoire suufas Touba kenn ñimewu ko ku dugg ci dëkk bi di ko def par buñ waxee nga ne sëñ bi loolu du ay caaxaan la nañ dimbali taalibe yi sëñ Touba yi ci dëkk bi nañ rus sëñ Touba ci taalibeem yi buñ ne la village bu nekk Touba ñu ne la juróom benn weer a ngi yoo xam dañuy rootaane te nit ñi xam forage ban moo leen di jox ndox te mënuñoo amum ndox te ku ci bëgg bidéolum ndox boo yoree fanweeri dërëm jënd ko mbir mi ay tappalee ngi ci Touba gépp benn forage a fi doon ndox mu neex Touba gépp benn forage a fi doon ndox mu neex te mosuñoo xëy ñu ne forage bu amul ndox 37 forage nekk fi ci ndox mu naqari fukki village ak nangam am problème mu ndox ay tappalee ngi ci benn forage mënut a ëpp doole fukki forage benn forage mënut a ëpp doole 36 forage benn forage mooy jox Touba gépp ndox mu neex boo demee saret yaa nga gaare oto yaa nga gaare nit ñaa nga gaare di jëndum ndox te pourtant ndox du manqué ba ci bisu màggal ndox du manqué yaa xëyti 36 forage fukki village ak nangam ne amuñum ndox ana ndox mi te doone mukk nab yi amatul ndox yow koy lenn nab yi am na ndox lan mooy problème bi machine yi dafa pompé wul wala dañoo am problème facture ñu coupé leen wala lan mooy problème wala réseau bi dafa fatt ginnaaw ba nga produire ndox ba pare kay distribuer ko ci réseau bi rek moo ci des lan mooy problème bi moo tax man leen ndox mi man li ma ci waxoon dama ko cee waxati ko ci maa wu raxmati bu dee ñi ngi ko dénk dañoo tële dañuy taxaw yëkkati seen loxo def na sëriñ Cheikh Aliou defoon ban ko bënd xotaalee ci ndox mi ay jaay ndox dañu nangam sëriñ Cheikh Aliou dafa jébbale waat liggéey bi pourtant minimum man nga ne moom daan na bënn forage daan na def addition d'eau daan na jënd ay oto yu traîné ci dëkk bi sax nga gis bulo balaa xam ne lii maa wu raxmati la waaye dara gisatoo dara li fi nekkoon lépp ñu gaspillé ko sëñ bi mu gën a yées sax loxo yi mu ne woon te ba pare ñu ne kenn du wax xanaa bu doon loo xam ne état koy contrôler sax bu la dee jaay ndox bu amee problème da ngay taxaw yuuxu ne ko lii nga ma jox dafa am problème manifester takk brassard rouge coow am nga ci sañ-sañ parce que da ngay contribuer sa alal ci loo xamante kenn delloo la ko waxuma la loo xam ne privé la nag mu di la jaay ba pare te sañoo wax te lim lay jaay bi yaa ko moom ndox mi yow yaa ko moom ndax forage la boo xam sëñ Saliou ko bën na indi ko fi forage ba am ñum alimenté Daaru Minam gii ma tudd ci wetu ko sëñ Muntaxa yooyu yëpp forage boobu moo leen alimenté Daaru Xuddoos ba Madiyaana forage boobu moo leen alimenté Jannatu Mahwa ba ca kaw forage boobu moo leen alimenté léegi nag forage boobu am ndox di jaay ndox mu neex ñenn ñi forage boobu doon servi amuñu ndox ana seenu ndox buñ fayoon machine bi léegi ñetti fan ñooñu duñ am problème ndox 3 jours rek buñ fayoon machine bu pompé dem ci réseau bi dootuñu am problème ndox kon mbir mi nit ñi xam nañ la ci nekk xanaa kay wax ko ak ñàkk ko wax moo ci nekk ñun waxuñu ngir am problème ndox ndax man nañu amee pexe ni ñëpp bañ a am bëgg nangam waaye dañoo war a yëkkat suñu kàddu pour askan wi ñu dimbali leen ci ak koor lañ jëm te nit ñi sonn nañ yéen doon liggéey bëccëgu weeru koor ba pare di roñi biteel ak fu ne nga dugg fa ngir wut ndox moo defare ndogu lu metti la ku taal sab climatiseur amum ndox it jàpp ne ñëpp a ngi amum ndox loolu ngëlëmte la du yërmande. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf